boo demee ba mënoo xàmmee ni kii jànkatu xasida la wala ab musicien la ngir ci comportement yi ak ci njàngin wi ay ca murit salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi seetaan Touba USA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu dellu siwaat ci jotaayu xasida bi nga xam ni baaxoo nañ di leen ko amal ñu ci ànd ak ay jàngkati xasida di waxtaan ci wàllum njàngum xasida njàng mi ak sew-sew yi ci nekk njàng mi ak cosaani daaj yi njàng mi ak mboolem xam-xam yi nga xam ni làmboo na ko moom la ñuy amal di ci ànd ak i jàngkati xasida tey nag ñu ànd ci ak sunu wëllëree di jàngkatu xasida bu am solo muy Serigne Gora Touré Serigne Gora ñu ngi lay nuyu di la ziara di am mbégte ci sa teewaay ci Touba USA TV ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy bàyyi xel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلاة الرحيم لم يسل خير رحماني على الحق باخ صار روحي وجسماني فرحت بأن الله ربي وحاسمي وأنا مخفاخات أماني بإحساني رفعت إلى الماحي سلوكي ومدلي من الله ما قد خاب عن كل إنساني مدعوت إلى العرس بالمنتخى يدي ولمدرى بالواجر من خير ميساني دعاني لمدخي ما صلاتي على النبي وداع دولي قد صان سجحي وميساني هويت رضا ربي ورضوان صافه عليه صلاة الله في كل أحياني مرادي كوني عبد ربي خديمه عليه سلام الله من لا وحياني هويت كتابا من قد جاء مرسلا نفع لي سوى ساعتي به كل سيطاني متى وسواتي كتاب الذي به حتى نعتتب نفسي وعمري وأوتاني دهانا لشكر الله حولي إلى النبي بخدمة فاخت به خير جيراني ألوف صلاة ما سلام بلا انتهاء على عبد باخ لروحي وجسماني آمين يا رب العالمين. jërëjëf Serigne Gora ci ubbi bu am solo bi nga xam ne ubbi nga ko ci njàng mi fii ñu tàmbalee rek mooy xam njàng mi kañ nga ko tàmbali. waaw jërëjëf maam Thierno. wax dëgg yàlla xasida yi moom njàng mën naa ne dañoo xàmmee rek nekk ci. ndax sunu wujur lañ daan àndal saa yu dem daayira jàpp suñu loxo yóbbu ñu bi fi naa dem du fekk ay jànkatu xasida ci loolu la ñu xàmmee mu doon suñu bëgg-bëgg ñu dem ba yàlla dogal tey ji ñu mën a toog di ko yëkkati ba nit man cee wax ci luñ mën a dégg ci foofu daal la ñu loolu moom ci dugal daal suñu wujur ñu war a jàpp suñu loxo daal ñu yóbbu daayira ñu fi fekk ay jànkatu xasida bu musaana dem toog di dend ak ñoom yenn saa ñu toog di aw sax ñu ne noppi waroo aw parce que baat dafa sew loolu daal lañ ci duggee kan ngay roy ci njàng mi. waaw njàng moom suñu Xaadim Géey laa ci roy moom laa ci roy di suivre am njàngam ci jikko jéeg yëpp sax waaw moom lañ ci roy moom di roy ci njàng mi waaye di roy ci ay jikkoom
moom rek ngay faral di roy wala dafa am moom rek da nga jàng mag nii waaw moom rek laay jàng am jàngam waaw ndaxte yenn saa yi nag ñu boole ci loo xam ne suñu yëfi bopp lay doon wala ku ñu déggit nga xam ne jàng lu jaadu lu mën a déggit danañ ko jàng waaye lu ci ëpp ay eram daal la ñuy jàng waaw jamono ji ñu toll ku ne xam na ni njàng mi yaatu na lool bari nañu ci dugg bari na lool itam gone yu ci nekk waaye yow naka nga gisee maanaam ëttu jàngkat yi wallaay doy na waar loolu maam Thierno ndax yenn saa yi da ngay dem ba sax doo mën a xàmmee ni kii jàngkat la wala kii musicien la wala kii nangam la ngir kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay ak ni nga ciy duggee daal moom doy na waar loolu waaye nag nañ gën a góorgóorlu rek gën a xam daye bu ñu xasida yi defal ndax doon loo xam te ni nit war na ko mën a foye wala ma koy sàggane ndax boo demee ba mënoo xàmmee ni kii jàngkatu xasida la wala ab musicien la ngir ci comportement yi ak ci njàngin wi waaw jërëjëf Serigne Gora Touré jàngkatu xasida moom la ñu àndal ci jotaay bi tey Serigne Gora njàng mi kese ngay def wala da nga ko boole ak di def leneen waaw li ñu ko boolee ko suñu métier di liggéey waaw bu ñu jàngiwul dem liggéey noonu lañ ko jàppoo métier mi lu mu doon waaw métier mi maçon la ñuy tabax da ngeen tabax waaw na ci wàllu maçon di liggéey maanaam boo leen jàngiwul da ngeen dem liggéey dem liggéey wala bu ñu leeree tamit comme yenn saay nit wala ci bërëb di la jàngaloo xasida te mu doon bërëb boo xam biri naan yow dem liggéey sax mooy ëpp solo sax nga dem di ko jàngali loolu yëpp dama ci sonni suñu mbokki jàngkat yi ñu xam bërëb bi ñu koy defee ak ki ñu ko war a defal am na ñoom te ne waat naa ko ci yàlla jëriñoo jàngal xasida ndax seen comportement ak jotaay bi ñu koy defee dañu si ko xam def anniversaire sax wala muy def yoo xam te daanaka doy na waar sax muy waaye jàngkat bi dem war naa am ful lay dëgg la bu ñëwee ci koo xam ne yelloo na xasida dëgg la waaye mu bëgg koo jàngaloo ci barab boo xam ne yelloowut ak xasida dëgg la mu xamal ko ni ko du mën a jàng xasida lu dul ni barab bi dafa soppiku wala mu nekk ci beneen barab dëgg la loolu barab bi yelloowut ak xasida dëgg la loolu lu koy waral bu fekkete liggéeyoo tam leer na yow kii soo ko waxee loolu du yëkkati xaalis di la ko jox mais lu leen yaa ngi liggéey doo faale ki la si jox ak ki la si jox liggéey bi day mën a ñoŋal mooy mën a ñoŋal moo koy mën a ñoŋal mais boo ko deful moom dootoo xàmmee koo ko war a defal ak koo ko war a defal am na ñoom station Liberté 6 bi nañuy nekk waat naa ko ci Sëñ Tuubaa ay jàngkat xasida lañ yenn saa yi borom oto yi ñëw gaare mu leeral kii waaye Sëñ Fallu la ñu yëkkatil ko ay béy ci Sëñ Fallu wala ci Seex Ibra mu yëkkati ñaari junni wala junni jox la nga dem te loolu bu dee yaa ngi liggéey da nga koy jombale sa bopp nga xam ne léegi da ngay dem ba di woyaane xasida yi di ko woyaane jërëjëf Sëñ Gora mën na laa jàngal xasida waaye mën na laa tabaxal nag bâtiment loolu di lu am solo maanaam jàngkat bi bu fekkee ni amoon nga métier dégg naa Sëñ Abdou Lahad Diouf di ko wax la waaw moom day ñëw su fekkoon ni ba ngay dugg ci njàng mi fekkoon na nga am métier da nga góorlu ci métier moom boole ko ak njàng mi ngir métier mi liggéey boobu day ñoŋal njàngum xasida mi nga nekk su fekkee ni defoo dara nag soo dee jàng xasida rek boo moytuwul ni nga war a mën a téye xasida yi ak fonkeel gi ci war ak waggar gi ak sàmm gi mën naa xaw a des kon li gën mooy boo amee métier nga góorgóorlu ci boo ci amul it nga fexe boole kooku akub liggéey liggéey boobu dina ñoŋal li ngay liggéeyal sëñ bi ci wàllu njàngum xasida mi kon jàngkatu xasida yi war nañ cee bàyyi xel bu baax te xam ne xasida yi du lu ñuy neexale kenn du lu ñuy fooye itam du loo xam ne itam des koo war a def fu la neex jàng ko fa wala ku la neex jàngal ko loolu am na solo Sëñ Gora kon da ngay def soo amee programme dem jàngi su dul loolu nga dem ma dem liggéey yenn saa sax nit woo ma ko damay liggéey ba wàcc door a ñëw parce que biir na ma la ma yore sama kër ak la may sol ci yére ak leneen lu mu munti doon toog may toog di jàng instant bi mayeguma ko moo tax may dem di liggéey yi su ma dem ba yàlla dogal na nga xam ni ñi la yittewoo bari na nga mën a kat ni xaaral kat ma def nangam ak nangam su boobaa sax man nga doon entrepreneur sax wut say ay xale ñuy xëy dina liggéey ca chantier yow nga yor ko waaye ñëw toog ni njàng mi rek laay def noonu te yow di nga toog samedi di nga toog lu mat weer daanaka kenn du la jàngaloo ay daayira ngay dem wala sa wël def am ngont ci yooyu ngay dem yooyu mooy waral yenn saa yi nga dégg jàngat bi naan kii def maa bañ ak kii def maa bëgg ak waajal programme bi dafa soxor dafa bon te moo ne yooyu moo koy waral dëgg la yooyu moo koy waral lan ngay soññee
gone yi nga xam ni dañoo dugg ci njàngum xasida. dëgg la waaw li muy soññ rek mooy góorgóorlu bu baax a baax gën a xam bu baax lan mooy xasida yi gën koo fonk gën koo jàpp ndax doonul loo xam te ni dañ koy wutee xaalis ndax comme li ci sëñ Tuubaa wax rek kenn ku ci nekk daal li la ci tax a jóg moom boo ñëw dinaa la jox ba nga doyal te yenn saa gis koo xam te ne ci njàng ba màgget day dugg si base sax ñu koy laajal addiya joo xam te ne da koy yóbbu këram te loolu soo yoroon sa liggéey wala nga teg xasida yi fa nga ko war a teg yaay dimbalee waaye kenn du la dimbali waaw képp ku ñuy dimbali xamal ni xëy na jàpp gi xasida ak ñu ko war a jàpp dafa des dëgg la waaye jàpp nañu ni képp koo xam ni nekk nga sa biirum néeg sax di jàng xasida na nga ko war a jànge xasida yi dina la teralal boppam jërul ngay jóg di wuti dara lépp loo soxla dana la ko ñoddil durus xasida kese nekk sa biirum néeg wéet yow kese di ko durus lépp luy teraanga ci wàllu xasida sunu borom mën na la ko defal waaye da di ni li Sëriñ Tuubaa digle mooy nga boole jaamu yàlla ak liggéey da lay tax a sàmm sa ngor day tax nga sàmm sa diini day tax nga sàmm sa taalibe kon lu ñu mën a ne njàng mi fu mu mën a àgg buñ ko mën a boolee ku liggéey moo gën suñu demee sax ba nga xam ne to yegg nañ sax ci nekk bokk ci jàngkat yu kawe yi nga xam ni dañuy jóg ci programme bi war nañoo wane aw yoon mooy nga ubbi sax barabu liggéeyukaay boo fa dul toog sax wala nga ut ab liggéey boo xam ni boo ci dul toog it dina am nit ñu la ca nekkal ñu xam ni yow yaay yëngu ci lii loolu wane aw yoon la ci gone yi nga xam ne ñu ngi ñëw sa gannaaw ndax mbir mu nekk ñi ci féete kaw war nañoo wane yoon gone ya nga xam ne ñu ngi ñëwaat seen gannaaw kon luñ ci gën a mën a góorgóorlu du doy sëñ Gora kon ñu joxaat la kàddu gi bu fekkee ni da ngay jàng wolofal nga jàngal ñu wolofal bu fekkee ni da ngaa bëgg a jàngal xasida nga jàngal ñu xasida bismillahi rahmani rahim inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ayasa min dilaw hinda jewali إبليس إسنا ديته بأولي نفع لخير الله حبل فندري بالأهل البدر اللسود قدري نفع لخير الله فندكار كل أسل جره المكار علم الرحمن في السفينة بأمني خديم المدينة برحم الله لدى قناكري من كل جانب إلى المناكر أذهب الله في كرم بصار قبل المبارس واني البصار داني الرحيم حين داهمي له بما أخنى عني تساومي يسر للمنى لدى المرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد أهل البدر وسودا من زمزح الواسي والخزودا يقود لي عيس نكون له تبصير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبع من داء خلقي وأهل جنبا لله قد وصلت حين قلبا وسنني عما يجر بلوى كتابتي حبل لدى البحور كفت حياتي جيل المدحور علم العليم عند ساقرات مما يساء وكفاني الكافرات لم ينحني عند البحور المقرقات داعي من حمد أو دواء الفاسعات يسر لجميل عند المقلقات
من سنني عن جانب للمشركات هبات من لي كان عند واسحات خادت لكلكلي ردا وساتات مدلي الأنوار عند ظلمات وسالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله لي سعرت عند ذوي الملاهي لم يرحمي عند ذوي الخمور سوى لدابا خله الأمور تحرم الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل نتاب أكرمني عند ذوي الإزراك من خادني إليه بندراك ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي jërëjëf sëñ Gora ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm njàng mi yaakaar naa ni ku ko déglu ku ne xam nga ni tegu na ci yoon xam nga ni njàngale moo xam ni ki koy jàng ni ma koy waxee fortaatuwu ko maanaam def na ci pësseef def na ci wane na ci ak njàmbaar wane na ci itam ni li muy jàng xam na ko bu baax wala mën na ko bu baax a baax sëñ Gora ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wuy si gi ak safo gi ñu ngi la ci sant bu baax a baax di ñaan suñu borom yeggaleel la fa nga bëgg a yegg yàgg mboolem jàngatu xasida yëpp di gërëm bu baax itam yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel saa su nekk ci jotaayu xasida bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni Touba USA TV ubbil na leen ay buntam ci lépp loo xam ni bëgg ngeen ko jokkoo ak moom bëgg ngeen ko liggéey ak moom ñi ngi gërëm bu baax Serigne Cissé ci wàllu caméra bi ak jàppandal gi nga xam ni moom la ñuy jàppandalal ba ngeen mën a jàkkaarloo ñun du ñu dégg itam ñuy gërëm bu baax itam Serigne Moustapha moom itam ci réalisation bi ak taxawaay bi yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax daal di leen sant di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.